بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. soo yu bàyyi faral di topp waxtu wu nekk seen chaîne La Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara moo xam ñi faral di topp site bi ci biir réew mi wala ñi koy suivre waxtu wu nekk ci biti réew mi nuyu nañu leen ziyaar nañu leen. mu mel ni ñu dellu siwaat rekk ci li nga xam ni moom moo dellu ba tey di am ci suñu réew, waaye ñu bëggoon ci jël rekk benn point boo nga xam ni dafay dellu ci tey ñi ñuy wooye kilifa diine yi fii ci suñu réew ban taxawaay lañu am wala ban taxawaay moom lañu taxawe ci li xew tey ci réew mi. ndax itam suñu borom bi subhaanahu wa taala bi mu ñuy wax ni atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, yàlla daf ñu joxañ wax ni bu leen discuter ak man ci lépp lu ma leen tëralal, mu ni su booba amul lu ngeen cey nekk di dute rekk def leen ko. mu ne waatiu rasula, mu ne yonent bi itam du ngor ngeen di discuter ak moom ci lépp lu mu leen wax. lu tax? ndax lu mu leen wax itam comme wa ma yantiqu anil hawa, yonent bi du wax di ko teg ci bakkenam, kon lu mu leen wax def leen ko te xam ni ci man la jóge. waaye nag wa ulul amri minkum, foofu la wax bi nekke, te mooy ñi ñuy wooye tey kilifa diine yi wala képp ko nga xam ni tey amee nga responsabilité bu tax nga jiite aw nit, bala ñu laa mën topp ci say digal ak say tere dafay fekk ni yow sa digleeg sa tere nga teg ko ci atiu llah wa atiu rasul, te mooy mu leer la ni li ngay digal nit ñi yaa ngi ko teg ci li yàlla digle wala li yonent bi digle, wala nga tere nit ñi li leen yàlla tere wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen. li tax ñu lay taaye suñu waxtaan nag aaye boobu baadu tamit dañoo dem ba toll foo nga xam ni commencé nañ di seetlu ni tey ñi gën bari tey ci suñu kilifa diine yi tey dafay mel ni commencé nañu suñu joxe ndigal wala ñu joxe benn ordre dañuy jaar nale, seen taalibe yi tamit jaar nale. dafa mel ni taalibe jëfeetul ndigal jëfe. lu waral nag baatu taalibe lànk ba jëfeetuñu ndigal jëfe, dafay mel ni kon est-ce que kilifa yi tamit ñoom it jotul ñu xoolaat seen taxawaay, xoolaat seen toogaay ci li nga xam ni foofu la leen yàlla di xaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit di xaar. ndax tamitam bu njëkkoon dañu seetlu woon ni kilifa diini bi dañu ko doon xaar ci lépp loo nga xam ni luy jariñ nit la fii ci àddunaam wala àllaaxira moom mu jiitu ko ca, orienté ko ca, yar ko ca, wan ko fa muy teg tànkam. waaye lépp loo nga xam ni tamit lu mën defar àdduna nit ki la mu mën ko caa jubbanti gàgganti ko ci, waaye leeralal ko tamit fa mu mën ca teg tànkam. te dafa mel ni tam bu njëkkoon demoon nañu ba seetlu ni ñi ñuy wooye tey homme politique yi tey ñoom dañu seetlu woon ni waxtu wu nekk ñoom ñoo nekkoon di daw ci ginnaaw kilifa diine yi.
waaye tey dafa mel ni dem nañu ba seetlu ni kilifa diine yi di tax seen wax lu gën bari valeur bi mu amoon amatu ko, ndax dem na ba nga xam ni tey kilifa diine yi ñoo nekk di daw ci ginnaaw politiciens yi. loolu nag ñaar mën na ko am waral. bu njëkk bi mooy Seyd Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu dafa waxoon ni dafa am ku ko wax ni ko dama bëgg a jàng métier. mu ni ko lu tax nga bëgg jàng métier? mu ni ko ndax rus na ëllëg ma taxaw ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp di ko présenté tey seen métier, man duma am métier bu ma ko présenté. te boo gisee li taxoon moom mu teeloon dugg ci wàllu commerce, ndax xam na ni tey wolof li muy wax ni ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ak baat bi wolof di wax ni tey saabu biir ku noddanti sa biir duufal xalaat, ci waxu Serigne Moustapha Sy boobu. dafa mel ni tey nag loolu commencé na di dal suñu kilifa diine yi, ndax ñoom itam responsabilité bi leen yàlla jox ñu bari yaakaar leen tënku ci ñoom. bu fekkee ni tam tey di nga ci gis ñoo nga xam ni waxtu wu nekk bëgg nañ di dépenser lu mu gàtt 50 000 par jour wala 100 000 francs par jour, bëgg tam aussi war oto bu rafet, bëgg tam aussi dëkk ci kër gu rafet. te loolu noonu du seen liggéey, moom moo leen ko may. benn ñu du ko doon ko xaar ci àddiya yi leen taalibe yi di jox, te baadu jamono bi ñu toll est-ce que taalibe yi tamit lankatuñu bañ a joxe àddiya yi? kon fan la ñu yaakaar pour mën a dund boobu? ñoo yaakaar ko tey ci état. te lan moo tax état matam moytu ci wàllu politique, rawatina bu dee ci suñu kilifa diine yi? ndax su fekkee ni tey passeport diplomatique bi nga amee, saa boo bëggee voyager, bu fekkee ni politicien bi moom moo la koy defal, réew dina toll foo nga xam ni di nga gis dëgg goo war a wax te doo ko mën a tee wax. boo gisee Ahmed Tijani bi ñuy soog a wax naan sëriñ du politique, mu teeloon artu sëriñ si ci la mu leen waxoon ni leen yaa saadata naasi ca in lam taqumu fa mawtu diini muqtaribun, ndax innal xiyaama lakum awla al ibadaati. ndax dafa teeloon gis ni politiciens yi ñoom seen yitte yëpp lenn rek la, mooy fexe tey ba gëlëmal ñi nga xam ni ñooy kilifa diine yi pour wan leen ni leen yéen lu dul seen sajaada, seen kurus, seen daara waru leen intervenir ci leneen. mais moom mu gis ni nit ki fi ko yàlla tënk, bu fekkee xam na responsabilité day dellu ca wax ba Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ni nga ñu doyee ci suñu wàllu yàlla noonu nga ñu doyee ci suñu wàllu àdduna. moo tax nga gis Seydina Cheikh Ahmed Tidiane daan wax al mashiqatu la budda laha min siyasatul muluk, ndax nit ki tamit même bu fekkee defoo politique mais tëralinu réew war nga ko maîtriser ba lu am lu nekk nga xam nan nga cay waxe ak lan nga cay taxawe. tey jii ni bu fekkee ni ñoom dañu leen di xaar, dafa mel ni fii la leen réew mi nag soxla, ndax réew mi tollu na foo nga xam ni ku ne xam na ni jaxasoo na trop. manifestation yi waxtu wu nekk ñoo ngi koy wax. aussi discours kat yi nga xam ni foo leen fekk ñu ci gën bari daf lay leer ni la, mais ñoom seen kàddu ba la ñu ko yëkkati da ngay yëg ni am na ku nekk ci seen ginnaaw pour di tooyal seen ceeb. loolu tax lépp lu ñuy wax suba bu ngoon jot rek ci seen intérêt personnel moom lañ ko teg, mais xooluñu ko ci luy jëriñ peuple Sénégal. loolu moom moo tax nag tey bu fekkente ni nii xasida bu Seyd Cheikh Ahmed Tidiane ba tey jii nii rek
lañ ko war a nafaraat te mooy yaa saadat al islaami yaa najma al wara ma akrama al islaama in lam yushtara. dafa waxoon ni yéen ñi nga xam ni yéen la ñuy wooye tey sang yi, ndax responsabilité bi nga xam ni mooy responsabilité bi leen yàlla dénk te mooy ñu leen di yaakaar ci diine, bu fekkente ni incarné ngeen loolu war ngeen a xam ni diine su demee ba ñu def ko tabarkalla butiku mbagg di ko jaay, su boobaa diine amatul valeur. moo tax yaa saadatul islam yaa najmal wara ma akramal islaama in lam yushtara, parce que lépp luñ leen mën a xoy wala ñu jox leen ko, moo xam enveloppe la wala lu leen mën a dikk, mais war ngeen xam ni islam amul dara loo nga xam ni mën na taxaw taxawaayam wala mu wecce islam boobu noonu. léegi nag taalibe dafa am tamit yaakaar bu mu mën a am ci kilifaam. bu fekkee ni yaakaar yi dafa tas, kon fan lañu jëm. moo tax nag dafa mel ni réew mi di Sénégal dafa toll ci benn tremblement boo nga xam ni lijjanti ko dana xaw jafe tuuti, ndax léeg-léeg da ngay poser question fi réew mi toll mooy kan ngay déglu, kan ngay def repère, kan tey bu fekkee da ngay jël référence, mais ci kan la sa bët di jox. léeg-léeg nag dafay am lu may xaw di jaaxal tuuti, da ngay gis parfois bu réew mi yëngoo, mais léeg-léeg nga gis ñenn ñi di jël vidéo wala waxtaan boo nga xam ni maam Abdou waxoon na ko, wala waxtaan boo nga xam ni Baye Niass waxoon na ko, wala waxtaan boo nga xam ni sëñ Abdul Ahad wax nañ ko, wala sëñ Fall, maanaam mag ñooñu nga xam ni ñoom gàcce ngalaama def nañu li ñu waroon def ba xëy wuy ji seen borom. bu fekkee ni ñoom ñooñu seen orientation yooyu ñu defaloon, tey même bu suñu réew yëngoo, tant que andiwaatuñu waxtaan yooyu noonu duñ mën a xamaat fu ñuy teg suñu tànk. kon dafay mel ni yaakaar bu tas la. yaakaar bi fan lay tase mooy kon kilifa diine yi fi nekk à l'heure actuelle, mais ñoom ban rôle la ñuy jouer ci li nga xam ne moom moo am. te jàpp naa ni tamit am na ñoo nga xam ni kenn mënu leen corrompre ba jusqu'à présent bii ma nekk di wax ak yow. am na ñoo nga xam ni tabarkalla paaka mënu leen a tiital, fital mënu leen a tiital, te aussi dërëm tamit amul seen njëg ba di leen jënd. kon tamit damay yaakaar ni kilifa diine yi, ma waxaat ko encore une fois, nañu xoolaat tabarkalla seen taxawaay, xoolaat tamit aussi seen toogin, xoolaat tamit maanaam suñu état yi nga xam ni ñoom lañu amee te nekkee wuñ fi dara lu dul di fowe ñi nga xamante ni moom mooy seen askan, di fowe seen peuple, mais ñu jàmbaarloo ak ñoom. jàmbaarloo bi nag du xeex. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am fu ñu doon xaar ci baatu unzur axaaka zaliman aw mazluma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay faral di wax ni nee na nit da nga koy dimbali. nan nga koy dimbalee mooy seen nga ki tooñ, da ngay jàpp ci loxoom ni ko yaa tegewul ci dëgg. te li xew nag bu fekkente ni kenn waxewul sa bakken, da nga wax rek te yàlla tax, di nga xam ni li am na ku ko waral. ndax li ñuy jàng ci balaaxa di wax ni sabab boo gis am na musabbab, te mooy wolof dafay faral di wax ni di yëngu lu nekk am na lu ko yëngal. te beneen bi des tamit mooy seen nga góom bu fekkee danga ko bëgg a faj, mais daf lay jaral nga xolli ko ba pare. su fekkee ne aussi source problème bi nangu woo ko tudd, nangu woo ko laal, te bëgg ni da ngay régler problème bi, mais su boobaa ay problème rek moom mooy bari, mais solution du am. loolu nag benn jàngat rek la boo nga xam ni def nañ ko, gis ni daal ñoom ñi ñuy wooye tey kilifa diine yi dafa mel ni tam bu fekkante ne nii am na fu ñu leen doon soxlaa, dafa mel ni fii lañu leen gën a soxlaa dëgg. loolu nag seetlu la rek boo nga xam ni gis nañ ko, waaye waxoon naa ko ci benn waxtaan, nañu moytu
di Serigne Cheikh di waxe politicien nañu moytu suñu politiciens yi nga xam ni gëmuñu seen bopp aussi tamit gëmuñu kenn lu dul seen bopp aussi tamit ñoru leen nañu moytu ñu leen di fawe wala tuti man aghfalna xalbahu an zikrina wattabaa hawa wa kana amruhu furuta suñu borom dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñi nga xam ni gëmuñu seen bopp bul nangu ñu déstabiliser li nga xam ni mooy sa pas-pas te aussi suñu politiciens yi tamit ñoom gëmuñu seen bopp dafa mel ni li leen ñor rek mooy ku ñu fawe te li nga koy xamee mooy tey jii ni lu leen arrangé mais ñu wax ci ba géex mais lépp loo nga xamante ni arrangé wu leen mais ñu taxaw weddi ko loolu nag bu fekkee nit ki dafa amee lisaanu zu haddayni te mooy làmmiñ boo nga xam ni day waxe ci ñaari façon kooku noonu nag bu fekkee borom dignité nga te amee ay responsabilité da ngay moytu ñu lay dugal ci kàmb te waxtu wu nekk dañuy seetlu ni homme politique yi dañuy utiliser suñu kilifa diine yi di leen def loolu nga xam ni ñoom bu ñu demee ba jël ci yenn décision yi wala yenn responsabilité yi ñoom ñu rocceekuwaat mais wan leen ci ginnaaw loolu nag dafa jaadu ñoom aussi tamit ñu yeewu ci dafa jaadu aussi tamit ñuy jëfandikoo li ñu jàng ci seen wàllu diine te xam ni inna diina rasulallahi fiihi lana xallul mashakili dunyaha wa oxraha Yonent bi ni mu tëralee amul dara luy am tey ci àdduna wala àllaaxira ci lu dul ni tey jii ni diine andi na ci solution bi mais bu ñu demee ba nga xam ni lépp lu am solution bi mais dañ koy jeex ci wàllu àdduna bi rek su boobaa tamit yàlla bàyyi ñu nag ak boppam te nag allahu la yughayyiru ma bi xawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla nee na man duma wàcc di leen changer dara il faut que yéen a mën a jël seen responsabilité ci li nekk ci yéen wala mu taxaw ci seen kanam te tegawul ci teguwaay mais ngeen taxaw jéem ko changer ba pare ndax man duma am na loo nga xam ni nag foofu laa mën a yam yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp ñu leen di xaaraat ci beneen càmbar incha allah ëllëg ñu waxtaan ak yéen ci dialogue bi nga xam ne ñëpp tey ñoo ngi wax ni réew mi ci dialogue la mën a amee jàmm ñu wax leen tamit ñun ban gis-gis dañ ci am ndax ragal rek mu nekk amrun qudiya bil layli te mooy waxtaan boo nga xam ni bala ngaa dem soo xoolee daanaka yow jël nga décision ya nga ca war a jël yépp loolu moom kenn xamul dialogue lay doon wala complot lay doon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot.